ñun kenn duñu xam dem gàcc ci jigéen loolu moom suñu slogan la xam nañ ko ci ñun waaye nag listixaar bi ñuy permettre ñu mën jël 41 personnes par jour kenn ku ci nekk la cay sa gàllankoor ñu mën la koy wax loolu it bokk na ci li nga xam ne ci li yëngatu man maa ngi tudd Serigne Habib Dia ñu gën ma xam ci góoru Saloum ñu xam ma it nag ci wàllu faj kattanu sëyu góor ma reeralaat ko xam ma it ci wàllu listixaar bi nga xam ne moom may permettre mu mën a xam gàllankoor nit ki ci lan la bàyyi ko ci liggéey la wala ci rab la wala ci cat la wala lu mu mën a doon rek bu ñu xoolee ci listixaar bi soo yónnee vocal WhatsApp ci 77 378 78 18 77 378 78 18 bul woote de yónneel vocal rek ne ma dama bëgg listixaar daañu la wax naka ak ñaata lañ koy defee incha allah waaye nag bu ñu la defalee listixaar ba noppi incha allah dana la permettre nga xam say problème lan la ak lan ma koy saafara ci kàttanu yàlla yàgg nañ ci xam nañ ko ci loolu ñuy yëngatu beneen bi mooy wàllu kàttanu say góor it bu fekkee da ngay dund jafe-jafe boobu wala sax da nga bëgg rek jël garab gi nga xam ne mooy góoru Saloum ngir gën a neexal sa sëy su boobaa yónnee ma vocal WhatsApp rek ne dama bëgg ci garab gi maa ngi barab sangam incha allah numéro bi 77 378 78 18 loolu mooy numéro bi salaamaaleykum wa rahmatullah. sama fit bi yëpp dem na. loo fa jëlee. yow sama tiitaange yëpp nekkate yaayam lay wuyu. waaye ma xam loolu dama doon dégg sa dégg rek fii laa ngee loolu laa doon tase fu mu toll. waaw mais Adja Assou yow nëbb nga ma sa bopp de yow kon ni nga ay copine yu mool yi ngay am di ma ko nëbb. gis nga njool mi man njool la sama rab yi di bañ a gis. yàlla copine laa di njool ya. wala booy bi romb léegi. mesurer sa langage yoo xam nga ki romb sama lan la ba nga yor. du sa copine. mais yow xanaa balaa ngaa tëb sax nga laajte ba pare kii di sama yaay. sa yaay waay ba sa caaxaan yi. génn ci li nga nekk laa la man café ma yii de. waay sa yaay la kon sa reen yi. waaye danga maa xamee ay caaxaan. maa ngi jégalu de. xëy na moom moo bëgg sol ay yére xale def ay yëfi xale mais ki sama yaay la de. loolu maa ngi jégalu génn ci li nga nekk. maa ngi jégalu yow sama gaan nga bëgguma nga mer ak tey bu naaj bi daal ma xool bëgguma nga mere de. waaw mais. waaw. xool ko da nga fiir nag quoi yow. mais seen jotaay bi tekkaaral na de nu mu demee nii. mais wuy ma ka lañ dugg ci saal bi ñu eggali. waaw mu gën sax. da ciy baax. sa jàngare. waaw gis nga. waaw mais Adja Assou. Ibrahima. waaw. waaw mais yow nu mu demee noonu. yow Adja Assou chaque jour nga toog ma naan da ngaa namb Ibrahima da nga kaa namb. yow Ibrahima tamit chaque jour nga toog ma naan da ngaa namb Adja Assou. mais nu mu demee noonu seen jotaay bi nu mu demee nii. sa waay du dara. pourtant du dara de. c'est que waaye sa waay bu ma piis jën piis baal ma wax ko dëgg rek li fi nekk. yaay moo fi romb ma jaawale ko copine am di ko ñaan quoi faute boobu daal laa def. mais yow Ibrahima yow da nga dof wala luy sa problème. boy boo duggee si kër doo xool bu baax. yow nan ngay ñëwee ci kër tey gis jigéen ne da nga ko bëgg. boy xanaa sa xol bi car rapide la ku ñëw dugg. ba pare soo demee ci kër bala ngaa bëggante doo xool bu baax. yi xool yaayu jàmbur na da ngay bëggante. boy du tax nga kon yow pour man muus nga mais ndakate muusoo de. wuy ma jugal ñu dem. fu ngeen jëm tool yi toog ba reer. kii dañuy dem baa ñu dem. kii dafa ko. non mooy mënoo ngeen toog sama si kanam. waaye wuy ma après naa la kóol dégg nga. waaw dama mu ràññee. waaye kii dafa ko waay. et puis ko noo ko mu ne. ko lay indee fii sax. boy wuy ma li nga def tey bu ko defati laa la wax. yow boy sa affaire yi ko yi nga def moom noo ko mu ne. sa waay ñëppay juum. yow boy doo bàyyi sa affaire yi ngaa xëy nii. yow boy yow kañ ngay changé. sa waay maa ngi jégalu man dama juum man nangu naa dama juum. waaye yow doo ma dimbali nga naan ma da nga juum yow xeer bii nii sax boo ko gisee da nga koy bëgg. yow nii nga mel moo bon. te wuy ma yow sa ñëw fii nii tey la njëkk tey la mujj fii sa tànk dootu fi jegeeti yow bu dee li ma fi am moom nga ma bëgg a xañ yow dina leer te xoolal jaaral nii gis nga yoon bi ma jaar nii defal noonu.
Comment? Adja Sow. Lan la? Adja Sow. Lan la? La moo xew? waaw sama yaay de Lan la da la doon dóor lan la lu xew? dóoruma de Lan la? Ba wax nag man lan la? Lu mu la def? sama yaay nan laa koy woowee xamal ko ni damay am gan tey Waaw. ne ko ngir yàlla dama sarax sax pour une fois rek bu solal ma lu jot même bu deekee bi mal fa war a romb sama yaay bàyyi ba sama gan gi taxaw fii di waxtaan ak man rek sama yaay traversé mel ni ku may kookali sol oo bu ndaw teg si crop top sama yaay di mel ni jànk buy jaayu may jooyu loolu noppeegu ma sama xaritu copain bi ma taxawloon naan ma doo may sa copine bii mool la de sama yaay la moo tax chaque fois moom mu may toroxal samay digg nawle mais kooku moom moo laajtewul rek mais su laajte woon dina xam exactement kii muy waxal kan la mais bàyyil détails yi wax naa la ko ba sonn bàyyil détails yi ak sa yaay mais tamit yow xam nga ne sa yaay tamit moom sa yaay du mag sa yaay nu mu mënti mel sa yaay la et warta tax aussi nga nekk fii di jooy moom ni mu mel na ko ba pare mais au moins mu sagal ma benn yoon samay kanam nawle mais mënuma dëkk si lii ba kañ mais sa yaay moom xale la ni muy comporté 88 day mag xale la loolu yu yaay bës sa xool nga muñ te xam exactement sa yaay ni xale la ah mais jaru ko quoi nga nekk fii di jooy wax naa la ba sonn moytul détail yooyu man bëgguma dara lu la metti ni may bañee tamit ngay teg sa yaay pression wax naa la ko ba sonn bëgguma ngay teg sa yaay pression te itam bëgguma dara lu la naqari yaa may jàppale moytul loolu bëgguma am ak yow benn problème moytul façon yi ngay def nii Adja Astou waa Adja Astou bi xanaa nekkul ci kër gi Adja Astou waaye xanaa doon may dugg si léegi la xale bi di tourné waa yow lan la nga may wax yow xanaa déggoo ma lay woo gis nga boo ma dóoratee yow nogaytin yow man damay bëgg jox mi doomu tay yaa ngi nii de man doyoo ma la dara xamul ma lay wax damay seeti Ami Collé bu sama yaay ñëwee nga wax ko ni ka mën naa guddee nag loolu laa amoon lu ma lay wax est-ce que yaa ngi may dégg waaye man ba seeti Ami Collé lan ma sama yoon ba nga may yàqal sama tëdd bi nii dama la yóbbu sama yaay yaa nekk ci kër gi yaay nga foog ne yow jotul yow nga sensé ci naka yow yaa ngi gis keroog li fi xew lépp lan moo fi xewti waaye yow sama copain nan la fiy ñëwee xaritam bu yabaate boobu naan ma dooma may sa copine bi yow da nga war a kontaan Adja Astou sa copain ànd ak xaritam gis ma man sa ndey mu bëgg ma kon nga xamante ne àdduna tukki na buñ dee maa yow ba ñuy maasaloo ba sa copain di xool xaritam di ma bëgg man nga xamante ne mooy loolu rek moo tax nga soxor lu tax nga iñaan xanaa gisoo ma yow gisoo sa bopp li ñu ma yow ñoo ne ñu sol di waaw parce que da ngay sol samay baa may sol say body du looloo tax waaw baax na man xool si jeunes yi laa bëgg gis nga kooku xam na lu baax waaw c'est normal waaye yow munoo mel ni sama turandoo Adja Astou mu mag xanaa gisoo ko moom nu mu amee maanaam yow may ma sama jàmm dof boobu bu ma tëkkalee kooku te leen dinaa la ko xamal sa xarit bi nga wax sa copain bi xaritam bi bu dee kooku la d'accord naa joxal ma ko sa numéro waaw jox ko sama numéro cim ñu koy iñaan man na tey daa bàyyi àdduna papa yow xam nga bëgguloo ko wax dara Adja Astou lan moo xew Adja Astou dama bëgg nga wax ko ni ko duma moromam dayam laa Adja Astou manqué oo faalewu ma mu dugg ci biir néeg mu ëlbatu ko may wax ak moom muy ci patu te doyewuma ko lenn lu dul wax ni ko sama yaay bu ñëwee mu wax ni ko dama seeti Ami Collé loolu lan moo jël Adja Astou di ma ci patu loolu yëpp warul yow tam war nga xool sa comportement ci lan ci kër gi ci lan papa ndax da nga fi am njaboot ba ci yow lan moo tax barki démb rek moo ci mujj mu tàggu leen dafa war a am ay xarit yu fi ñëw
ngay comporter façon comportement boo xam ne comme si yow moromam nga wala xaritam nga. que si. da ngay waajuram. mais maanaam moromam la maa moom ñoo tolloo jamono li muy sol rek laay sol loolu mu ciy mer. yow da ngay fàttali ki yaayam nga. léegi loolu lan moo si xolam gi di bon ba xaritam di ma xool bëgg ma mu ciy mer. mais yow tu t'entends parler. mais bien sûr. sa doom laa la wax de. papa xam nga lan la wax ji bi lu ko guddal lu ko gàttal mooy dama bëgg nga wax Adja Astou ni ka ndayam laa su ma jàllatee baat dinaa ko def loo xamante ni. loolu yëpp yeggaguñ ci dinaa wax ak moom mais yow na nga xool sa comportement ndax warul ba ay xaritam yu fi ñëw copain am de keneen ak di wax xool naan kii ndax mën nañ ma ko may wala déet loolu yow war nga ko xool yow ba loolu di la daal en tant que di waajuram bu jigéen. li ngay wax nii waxuma ko xam nga lu ma la yëgal sama yaay bu ñëwee nga wax ko ni que dem naa kër Ami Collé damay seet Ami Collé. Yes. naam tonton. lan nga jot ak sa yaay. dara. jotewoo leen dara. wax ma rek loo leen jotee. jotewuñ dara daa fekk may nelaw rek mu yee ma te man dama am migraine soo ma yeewee rek après sama bopp bi day metti. Adja Astou man xam naa ne li woon démb moo la naqari ba tey il faut nga bàyyi xel benn affaire ne sa yaay rek lay doon sa morom sa waajur la ak nu mu mënti mel sa waajur la te yenn détails yi ngay def nii amut solo ni muy mel na ko ba pare mais da nga am cër ci moom boo ko war a jox mais du ne coow bu ñu dégg rek ci yow ak moom la kër gi ñëpp ne nañ man maa la yàq ndax bëgguma benn coow boo xam ne lu ñuy jëlee la di ko teg sa kaw mais il faut nga bàyyi ci xel bu ma gàcceel du benn du ñaar wax naa la ko moytu loolu bëgguma dara lu la naqari sa yaay rek lay doon te sa yaay benn du mag yi nga ko teg comportement bi muy def ne du mag yi nga ko teg 88 am na droit solo ni muy solo mais il faut tamit nga ànd ak dal ci li ngay def lii tax nga war a mën a nekk fi di joteeg moom ci ay mbir yoo xam ne amut solo jox ko cër sa waajur la et j'espère que aussi di nga changer sa comportement bi ak moom. waaw dinaa ko def. bu ñëwee na nga ko baalu àq dégg nga ma. ay baalu àq yooyu yëpp jaru ko mais dinaa ko def. c'est promis. c'est promis. d'accord soo paree nga may ma café. ok.